وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن حمدي وسري باطن لا شريك له على مجاورة. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bañ la dalalee yow mi nga xamante ni yow yaa yor seen bi ñu daje fii ci bis boo xamante ni dañ cee am ndigal li bawoo ci suñu yaakaar muy Serigne Khadim Diakhaté mu mel na ne képp koo xamante ni teew nga ci bis bi xam nga diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdoulahi Diakhaté loolu kenn werante wu ko ci yoonu murit mu tàmbalee ko ci Serigne Touba ak sëñ Amsatou wàcc si ba ci sëñ Khadim ñu ñëw fii tey nag teew fi ci guddi ci bisub sëñ Abdou Lahad ñun waa daayira Serigne Abdoulahi Diakhaté bi ñëwee am ndigal Serigne Khadim ñu ñëw fii ci soxna si nga xamante ni day kenn ci waa kër sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahad mu nekk ci waañam ñuy def chaque année sëñ Khadim di ñu fi yebal ñuy ñëw di jàpp ci liggéey bi muy liggéey bi di lépp loo xamante ni dafa jëm ci bernde te ku ne xam na ni ku wax màggal tudd cant te ku cant def bernde mu doyloo ñu ci wóolu ñu ci ñu di ko defal chaque année di ñaan mu yàgg ñu cee woo ñu yàgg koo fekke ñu di ko def saa su ne nag bu ñu ñëwee fii li nga xamante ne moo jëm ci xeeti xéewal yi lu ci mel na ganaar lu ci mel na nag lu ci mel na gëléem lu ci mel na xar yëpp dañ ko fiy defar dañ fiy defar laax dañ fiy defar lépp loo xamante ne daal bu ko doomu aadama gisee parce que doomu aadama jàpp naa ne lépp lu muy lekk li koy njëkk a xemmem ci moom indi xemmem ci moom mooy bëtam gis ko mu set bëtam gis ko mu taaru xelam bëgg ko mu am xelam mën koo lekk ba tax na loolu lañ fi fare woo di ko def di ñaan ñi nga xamante ne ñooñu jox ndigal li seen borom guddal seen fan yokk seen wér ñun ñi nga xamante ne ñun la ndigal li wàcc ci ñun tamit ñu yàgg koo jëfee te ànd ak wér mu ànd ak xéewal ñu dund ko ay ati at loolu moo doon jataay bi bu fekkente ni ki nga xamante ni moom laa jàkkaar loolu ni na amul lépp lu mu ciy laaj ñun loolu lañ ma ci wax loo woon ci ndigalal suñu jëwrin muy sëñ Ndiaga Ngom mii nga xamante ni moom la sëñ bi jiital ci daayira bi ñu ànd fi teew fi ñun ñëpp ak soxna yeeg yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi leen di sant bu baax a baax kenn ku ne maa ngi koy nuyu ci turam te di ko sant ci turam ak santam di leen ñaanal bisub Cheikh Abdou Lahad bii ngeen ñëw ànd kook ñun yaa nañ ko yàgg a fekk yàgg koo teewe yàgg cee jëf te sunu borom nangul ñu di nuyu sama baay Serigne Khadim Diakhaté yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko bakkanam bi yàlla na dew doj yàlla nañ dundandoo ak moom ba màggat ak moom ci barke Cheikh Amsatou barke Cheikh Abdou Lahad mi ñu doon màggalal yéen nag xanaa damay jéem rek kàddu yu néew ngir seere leen ak sant waaye xam naa man mënuma leen a sant ndax bis bi bu jubee da ngeen koy jël def ko seen bés bala sëñ Moustapha yónnee ci sëñ Khadim rek commencé ngeen seeni réunion ak seen programme loolu nag Pastef mënu koo weesu bis beet bu ñëwee yéen a ma ci gën fuuf ndax daaw fekkuma fi te heure bi daaw fekk na añ ya dem bu yàgg yàgg kon tey bi ma fi nekkee xam naa yàq naa ci dara ndax kon añ yi danoon gën a teel bu ma fi newul kon yàlla mi am fay yàlla na leen fay ba ngeen kontaan ci barke Serigne Touba sëñ Moustapha mi ñuy liggéeyal tamit sun borom yàggal ko ci sunu kanam ci barke Cheikh Abdou Lahad ñu yàgg koo toggal yàgg koo berndeel soxna si nga xam ne tamit moom la ko yàlla booleel muy soxna Nday Faatu lim bëgg ci diggam ak sëriñ bi moo ko xam yàlla nag ko yàlla defal ndax man mi yaayam sant naa ko gërëm naa ko te chaque jour maa ngi koy ñaanal di ñaanal ay magam ak i rakkam di sant waa kër gi nag kër baay ma lay gi ñoom naar jaane waa kër gi su ma limee damay jum su ma tuddee naar rek
ak Njóoba Jóob tudd naa ñëpp di sant góor ñi sama càmm ñi jàppe wuñ ma soxna jigéen lañ ma jàppe bis bi bu ñëwee ñoom da leen a ñor ba nga xam ne si ne presque sax ñoom ci ñi koy njëkk a fàttali lañ bokk ndax seeni ambulance benn ambulance du ko fi jiitu kon xam nga bis bi ñor na leen soxna yi tamit noonu ñooy ànd ak man dem duggi ànd ak man bis bi ba mu jeex awma seen fay yàlla na leen yàlla fay di ñaan yàlla mi nga xam ne am na fay te kum fay nga bëgg yàlla na yàlla fay képp ku ci ñaq ci barki si Abdou Lahad di ñaanal sama dëkkandoo yi te di leen sant ñoom tamit lépp lu ma ne suba ba ngoon ña nga ca soxna may yow maa ngi lay ñaan Ndey Faatu moom bañ na ko ba moo ko waxal boppam nee na kat yow moom danga koo bëgg ba boo koy jëfal jëfi yéene nga koy jëfal di sant soxna Astu Jaxate sunu mag sunu xalifa moom tamit bañ ko dalee ànd ba nag ni kenn du ko fi njëkk te ay kàddoom moo fi njëkk nu muy baaxe ak nu muy rafete rek chaque jour ci la ne baay baaba jaw nag moom dama koy booleeg yàlla boole koog Serigne Touba boole koog Cheikh Amsa toog sëñ Xaadim Jaxate ak Cheikh Abdoulahi Jaxate ñu fay ko ba mu bég te yàlla nañ ko fay ci njabootam mu jàllaleel ma cant gi ci góor ñëpp soxna Awa Seen yow it yóbbante naa la si jigéen ñi jàllaleel ma sama cant yi ñoom sant naa leen gërëm naa leen kontaan naa ci yéen barke Serigne Touba damaa mënta wax nag waaye su ma mënoon a wax di ngeen xam ne sant naa waaye sant mënta weesu sant kon yàlla nañu yàlla jàppaleel boppam te lii ñu doon ñaqal sëriñ bi yàlla nañ ci dajee ngërëm ak képp ku ci dugal loxoom ak ku ci dugal xalaatam ak ku ci def aw ñaqam yàlla na la sun borom defal ngëneel yoo xam ne ba àjjana rek ñun ñëpp ñu di ko fa ànd ci barke Sëriñ Tuuba Yeah.